Golovin, parcă eram o noastră de jurnalist. Ainsi que les journées qui ont bien voulu répondre à l'invitation de Mme Tseni et de la Ladipo. Aujourd'hui, 20 juillet, est une date phare pour toute la population kiessoise, particulièrement les CRR Safi. Une date phare pour l'artiste ici présent, Mme Tseni, car il constitue le lancement de son produit. Son premier album du nom de Pambal Nirin. Raison pour laquelle, chers amis journalistes et chers publics ici présents, Mme Tseni et le groupe La Rani a bien voulu organiser ce point de presse pour présenter l'album. Raison pour laquelle nous avons convié ici dans ce hôtel Rex. Et pour commencer, je vais d'abord donner la parole au représentant de l'hôtel Rex. Il va vous souhaiter la bienvenue. Et à partir de là, on pourra démarrer le point de présentation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, on vous souhaite la bienvenue au nom de la direction de l'hôtel. Donc, comme il a bien dit, Mme Tseni devait présenter l'album Respire. Alors, on lui souhaite vraiment une bonne réussite. On fait mieux, dialogue. Donc, la fête peut commencer. Merci. Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi xam naa tay moom avant bi ñu tàmbale nañu wax présenté au moins artiste bi. Kan mooy Mame Tseni, fan la sokkee ko, lu tax album bi nu mu tudd. Yaakaar naa ne question yooyu yëpp question yoo xamante ne ay journalistes ñoom ñoo ko war a posé. Mais wala ñuy tàmbale xam naa nañ jox Mame Tseni artiste bi en tant que tel mu may ñu dèjà benn acapella. Après, vous présentez-vous bon, avant que nous jouions parole au journaliste et pour nous t'amener quand même. Allô? Oui, là! Man maa ngi tudd Mame Tseni, sama turu baptême di Agnès Khary Tim. Maa ngi dëkk Thiès Petit Thiari. Maa ngi sokkee ko benn village bu ñuy wax Pambal. Sama parents yëpp waa Pambal lañu, mais man Thiès laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa xam aussi. Fii laa defee sama lépp, moo tax fii laa bëgg di it présenté li ma yàlla may. Mame Tseni nag bon jigéen la comme jigéen yëpp te di góorgóorlu aussi comme ni jigéen yëpp di góorgóorloo pour gën a jëm ci kanam. Merci. Merci beaucoup. Léegi xam naa maa ngi jox parole journaliste yi pour que ñu commencé point de presse bi ñu poser cette question. Si album bi. Présenter album bi déjà. Bon album bi yàgg naa commencé di ci liggéey. Maa ngi ci commencé depuis foo nga def ay 2 ans. Album bi nag dama ko jagleel sama village natal muy Pambal. Parce que ku ci nekk ak fa nga cosaanoo. Ginnaaw Pambal laa cosaanoo. Ma bëggoon la delloo njukkal delloo waale Thiès yëpp njukkal. Pambal nag mi ngi benn village ci communauté rural la actuellement mais ci arrondissement la arrondissement de Pambal mais département de Thiouawam donc région bi Thiès la ba léegi. Album bi nag am na 6 titres
amna tambal bima ko tuddé amna ndukal na ci kilifa diiné yi wéna ci yaay moy jigen yi yépp jigen ñi nga xamanteni jambar lañu kenn demo ñu dess ma way ci itam sama ñi nga xamanteni yalla daf leena wañi ndax ku yalla wañi daw ko waru wéna ci ñoo itam ma way ci benen bi moy xarit parce que xarit limu ëmb dafa bari wa bobu moy 6 titres premier titre bi moy pambal deuxième bi moy ndukal troisième bi moy jigen yaay boy quatrième bi moy ouyé moy chapal bul bayyi cinquième bi moy xarit parce que bo amé xarit da nga wara respecter sen digënté té xarit dafa dis sixième morceau bi moy mbokk ndax mbokk moy lepp ku am té amo mbokk rek wala ku japp té jappo sa mbokk nit nga and ak mbokam donc yoy moy 6 titres yi nek ci album bi ok jojo le yakar na na jox journaliste yi ñu poser une question ok d'accord salam alaykoum dama leer ci présentation bi yuni bi nga duggé ci culture bi da nga amone ay jafé jafé ak sa digënté parents bu ñu mën la bayyi nga mëna def sa expression ni mu wal ba en 2005 nga doga ñëwaat carrément fekk li bobu la bëgg nga décrire nak ñu ko waxal nak na nga la dem waaw jërëjëf loolu amna parce que man duma askanu ngeewal te xam nga sérel ñom dañ doon wax ni woy geewal rek moko mom wala ñeñom mais man bokuma ci askan wolu loolu tax xeyna ñom pour ma wayan daf leen daan def problème waaw vraiment jom contane na ci ak problème bu nek ba finalement sax dama bayyi won ndax bëggu ñu won daal dama bayyi won ba yaana def 2005 ñu amone ben manifestation bu au village muy qualification bi après ci lañ ma wax ni pour ma ñew way ma tago ñu bayyi ma fa yalla def depuis bobu ba légui bo melni yalla mo ci poussé ñom aussi vraiment ñom ñu doon bañ waxatu ñu ci dara lool mo tax ma amat courage pour jëm ci dugg ok jërëjëf man da ko laaj yow ban confession religieuse nga bokk ndax ni nga Agnès xaritine musulman nga ou bien catholique et puis ni nga tamit yaa ngi way kilifa diine yi way ñu fi jot déglu ay Serigne Sallo mam bu kunta et pourquoi nga choisir thème bu waaw jërëjëf man catholique la maa ngi tudd Agnès xaritine mais ñi may wowe man seeni so gisé ma way lolu kilifa diine pour man kilifa diine ñepp kilifa lañu té ñepp yalla lañ taxa jox té ci yalla lañuy djublu ndax ku ci nekk da nga gëm yalla japp ci yalla té yalla rek tax la jox motax aw ma xati ak seen deuxième bi moy li tax ma way Serigne Sallo man bawal lay dund té sama dem bawal dafa tombé ak Aliou Seydou Sallou donc suma xamé Touba ci bir Aliou Seydou Sallou la ko xam bu kunta li tax ma way ko tamit mam bu ci ayam la xam Ndiassan ndax dama amon xarit tam dom ci seutam yi sama xarit motax man ma xam Ndiassan ndax dafa fa invité won ci jang yi chaque année gamu bi ñi def ma am ci ñom ciopel ci walam nak li tax ma way ko moy dabax ñepp xam nañ ni
ki ba dañu tuddé ko ba boko woyé da nga wacc mbax gi ci mom lolo tax ma way mom man tamit ma dëkk ci wala ma ciosano fa wala wala dafa wax ni bay ci say may tak lolo tax ma way da bax di lolo passé ma way sama monseigneur Jacques Sarr ndax mom la jital monseigneur Jacques Sarr rek sama kilifa diiné wax dëgg ci yalla ba yalla jëlé ko fi ma xol ak ndawam ak limu jëmbal yalla bopam ba ni ko yalla jëlé ma yaakar bi war nañ leena delo dukkal ñom kilifa diiné té ñepp la bolé amul xaji ak sel assalamu alaykum ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen féliciter ci bi nga jëlé cadeau nekkal muy sa bonu yi nga xamné leen ci ko do yéek ko do donc cela va dire que yow xam nga fi nga jëm moy commencer par une légère pour mom yaakaar naa ne li ngay def dina mën a am mucc gu rafet te ñu la koy ñaanal amin alors man sama tour c'est Ibrahima Diallo je suis le correspondant de Zik FM à Thiès dama gis nga def lancement du nouveau CD wax nga ko léegi 2005 ci nga reprendre nous sommes 2013 lan moo dox ci diggante bi nouveau CD cela suppose que am na yeneen CD wala boobu yeneen produit yoo xam ne jot na génn est ce que ci diggante boobu mën nga ñu wax loo ci jote liggéey yi ak jafe-jafe yi parce que itam kenn ëppee wu ñu wàllu musique art lay wax dama noonu général au Sénégal pour lu yomb yan façon jafe-jafe ngay jàmbonteel ndax groupe bi nga am yow yaa ko créé sa groupe la naka ngay évoluer par rapport ak loolu waaw jërëjëf comme li nga waxee depuis 2005 du ñàkk te ñàkkul it am naa ay problème yu bari sax waaye ci diggante bi yàlla defoon na ma génne benn single ci single boobu ma ci góorgóorlu ba ñu may encouragé ba may yegsi ci album bi tey mais xam nga léegi mbirum aar dafa xaw a metti te yombul te encore da nga si boole beneen liggéey donc loolu moo tax affaire bi xaw a yàgg mais teriwul woon maa ngi def di jouer ay spectacle di jouer ay spectacle fu nekk di dem di ñëw ñu may woo ni dem di ñëw fekk nag ñu xool nan la ñuy def ak sama groupe ñu may jàppale pour ñu xool nu ñuy def ba am beneen album loolu moo tax affaire bi xaw a yàgg mais diggante boobu yëpp maa ngi dem di jouer di dem fu nekk di dem fu nekk donc Farsi tamit vraiment ñu ni ma sa liggéey rafet na mais bu ñu sañoon nga góorgóorlu ndax nga am CD comme yeneen CD yi comme yeneen artistes yi donc ci laa nekkoon di liggéey ba yàlla def ñu soog a mën a génnee CD bi parce que xam nga CD li muy laaj dafa bëri laaj na dépense bu bëri laaj na temps bu bëri laaj na xalaat bu bëri itam loolu moo tax mu xaw a jël temps. Merci. Voilà, jërëjëf. Man maa ngi tudd Mbaye Sow, maa ngi nekk Sud FM Thiès. Ginnaaw bu ma la nuyoo, gërëm la bu baax, di la souhaiter plein succès si sa lancement CD bi nga woo journaliste yi tey jii. Maam Serigne, léegi da nga wax ba ne daanaka bàyyi woon nga 2005 nga dellu si waat te dafa am lu taxoon moom mooy codification kàllaama bi nga xam ni moom nga naam n' est ce pas. Alors loolu nga def ban impact la am ci wàllu codification bi sa dellu si bi est ce que sant na si sa bopp et ensuite à travers cet album nga gis ni que ay thème rek loolu tu as chanté l' amour les mérites de la maman l' hypocrisie yaa ngi woy jàll islamo chrétien ak jàppal ma jàpp maanaam dimbali yi nga xam ni ay waay wàññeeku la n' est ce pas de là foofu dama la bëgg a laaj c' quoi c' est des histoires vécu ay histoire yoo dund la wala da nga ko créé sa source d' inspiration pour mën a yee askan bi à travers maanaam mission bi nga xam ne yàlla jox na ko artiste yi et ensuite lan mooy say ambition si fi nga teg sa tànk léegi jërëjëf. Waaw jërëjëf Didier Mbaye effectivement ci way am na yoo xam ne man maa ko dund c' est une histoire réelle man maa ko dund am na yoo xam ne peut être pour yee askan bi la mais comme ni ko waxee jàppal ma jàpp bi ma ko waxee damaa xam ne benn loxo mënu dara te kii bu jàppee fii kii jàpp fii lu ñu yëkkati dina dem ci kanam
benen thème bi moy affaire bi nga wax ni ku way wañeku lolou nit dama ko dund lolou motax ma way ko amna yo xamne c'est des histoires réelles yo xamne man ma ko dund lolou motax ma way ko amna yo xamne nak liye askan bi itam parce que wala fi dañuy wax way bu yétewul diglewul way ba sans ba bari wul parce que bo démé may way da ngay gëma way lo xamne dina nek luy yété ak luy diglé ak ko xamanteni su ko déggé rek dina am lu ci jël lolou motax way yépp presque ci tam la bon ci qualification bi dina la ci net li ben amé do bu ndaw ndax dañu présenter artiste village yépp ba mu def man donc je bon ma nak kon vedette bu mag bi fofu naka lañu wax mam seni rek ma talal sama loxo ben chalander bu doy war ñom lolu fokh na wa village bi xam nañ chalander bu doy war bas ki fa nekkon naw chez ki naw chalander bu doy war da bima talale sama loxo jotuma ko delo chalander bi ñoo nok ni ubi bas bi affaire yi naw dal ngelaw li doy war tok ñu ko daw bima toge après ñun ñepp ñu daw ku nekk ñu bi mané li seen la soit fi lay jugé dem ci kaw wala fi lay ñu wacc ba lepp ci pexé yalla la bo set na depuis bo ba yeñ ci lama yalla may may avance la kana merci Wow, mam seni ñing lay félicité xamna ni man nañ wax ni xejna yoon wi yag na gudduna waye nak côté résultat yaangi ñew dama am ay laaj yo xamni bëggon na ko laaj rek jëmé ko ci li nga xamni li mom nga wax fi ci sa demo album bi né nga ethnie sérène safi ci mom mom dal ngay woyal et puis ci nga jogé alors que ci mi ngay wax sank né nga codification té ci bir kay bi sax dafa melni dañuy éviter wax codification de la langue pambal disons sérène de pambal parce que dañu ni codification de la localité alors que yeen bañuy codifier codification bobu langue la won langue bobu ba légui feñul ci li nga xamni mom sa présentation la langue safi mom nga présenter fi té xamnañ ni safi amna sérère mom amna ñi ñepp codifier nañu sérère nduttu amna sérère pambal amna ak sérère palor bi nga xamni mi ngi doga codifier ci lu yagul waye ñoñ yépp bon yow sa codification manam sa langue feñul bu baaxa baax ci li nga xamni moy sa présentation fi dama bëggo na xam lan mo waral lool nga xamni li mom nga éclipsé touti moy sa origine ki di djembay lan na ci touti lu waral lool est-ce que da nga ak lo xalat ci sa bir album bi wala di benen bi moy bëggon na xam say inspiration fu mu joggé ndax lu ëpp ci li nga xamni li mom nga way benn bi yaay balasso bobu nak dama ci ñew directement est-ce que yaay balasso bi da fay woné ni téré biñ la téré won té nga braabé ba mom ngay balu fi wala dé benen bi tamit moy dafa melni di ëpp ci sa way sa album bi relation humaine mom mo ci ëpp ndax xunis moy pare waro moy jappal jappuma li nga xamni moy pambal moy dëkk ba moy mbokk amna benen bo xamni bi mbokk la mu melni lepp da nga tibbi ci benn relation bi lolu lan moko andi ak lan moy doon say inspiration en général boy bind li lolu moy sama laaj yi nga xamni ñom ñoo ci do na tanga wow Etienne jërëjëf ci sa laaj bi question bi ma lay ñëk répondre moy ci affaire ethnie bi wala du bobu sama langue moy lala mais en général motax ma def kul safi parce que ñun ñëpp ay safi lañu ci bir safi nak amna nom amna safel amna palor amna lehar amna ndut amna yenen donc il y a plein de séries ci bir kul safi mais particulièrement so gisé bu ko wax directement fele lehar parce que man dama ciosano lehar mais ties gi la juddo moy ci bir non donc man bo le xol moitié non la moitié lehar
lolou motax buguma frustrer ken man je préfère nek ci digg bi parce que man na wax ni bir ties dal mo nek deuk bi nga xamanteni mom la xam parce que fi la jiddo fi la yero motax buguma frustrer ben ni sereenu safer morala wala yeneen yi té en plus sama groupe dafa am yeneen sereen yo xamni du man kessé lolou mo tax je préfère na def kul safi pour tout le monde benen bi ya ko do laj ci lan fimay inspiré wo premièrement ce bi moy di ay balazo li tax ma way ko xam nga nday dafa dis te man jigen la xamna fan la jaar ak samay dom te samay dom ñi ngi ak sen papa man may dund ak sen papa te gis na ciono bi ma ci def a plus forte raison que jigen bo xamni mi ngi yo ay dom te nekul ak sen bay ndax buñ la doole wala ñu xass na wala ñu saal la wala ñu jangi la wala ñu cippi la ci biir neegu sey dom mo tax te ñun ñepp am nañu yaay ku nekk xam na ni yaay sonu na ci dom bala sa dom di mag ba dila dimbali dina fekk yow sonu nga ciono bobu mo tax man ma baal yaay parce que man jigen la jaar na fi yaay jaar lolo tax ma ne yaay nak ma baal ak donc way bi lolo lay signifier merci man ko na la jaar ñaari laaj yi ndaw rek benn bi pour nga defal ni présentation rapide groupe groupe la la ni groupe bi deuxième bi c'est perspective manam tay ci kanam lan ngay gisé ci kanam bi waaw jërëjëf ci présentation groupe bi dina leen ñëk présenter sama ligay bi ma togal mo tuddu Rémi Fay moy sama guitariste mom mo may jouer guitare tay sax man na wax suma woyé mom bok na ci parce que dama nekkon xalé bu ndaw mu yor guitaram di ñew suy way di ma wax awul kon mom bok na ci ñi nga xamné ma may nañ ma courage pour ma way mom moy suñu tonton moy maître d'orchestre bi mo yor lepp li nga xamanteni conseil la bu rafet mom mom ngoy dox moy suñu lepp daal ki ci topu sama rak la Sébastien mom aussi ku bëgg art bi sama rak ño bokk day ak bay mo top ci man mais mu sonu ci top mom tamit day jouer guitare mu bëgg ko lool di ci japp des fois sax mom moy gënë xaalisam di financer ki ci top ni à ma gauche moy Madeleine mom ci sama cœur yi la mom may awul mom sama nièce la ki tamit Bion Fay mom moy jouer clavier mom tamit vraiment sama doomu sœur la ak sama ménagère di Jero amna aussi ñu ñëwul parce que tay dañu liggéey amna ño xamanteni ñëwuñu benen guitariste ak benen cœur Christ bo xamni mënul ñoo parce que dafa liggéey merci groupe bi nak mi ngi tuddu Lala ni parce que man sama ethnie c'est Lala comme man ma nek nit vocal bi mo tax ma tuddé ko Lala ni merci bon lima bëgg té diko ñaan Yalla moy dama bokk ci ethnie bo xamni xeyna bayiwu moy kul safi bolé ko ke plus particulièrement sereru lexar moy lala ni dañuy lacc sax fan lañu nek ak ban sere lañuy lacc mu lool motax ma bëgg jox pour won leen sere lexar sere la ci biir sere yi région ci biir région de Thiès département de Tivaouane té mu nek arrondissement bi sénon jëk tag ci Sénégal muy arrondissement de Pambal donc ci ancien ki ñu bari xamoon nañ ko mais dafa déwon ba ci biir sen art wacc loolu mo tax man lima bëgg moy jéma jox pour sukkani waat sama astan loolu ma tax ñew merci lan seeni amna ben laaj wala ñaar rek ci gatt lay doon ñu bëggoon na xam sa album bi ñaata nga ci def ci xaaliss ak ñan ñoo la ci jappalé waaw ma bam tabo ci micro bi album bi nga xamni mom ngay waaj ni
ñaaka la la goûté ak ñan ñoo la jappalé ci li nga xamné li mom moy défar album ak ma yok ci kan moko réaliser ak fan lañ ko réaliser hein waaw jéré jëf album mo wax dëgg ci yalla bu dama wax nangam lañ ci duggal ci xaaliss parce que man lumay am dama ci duggal sama frère bi lu mu am mu duggal ci ak ñeneen ñi ñi jappalé ndax am na ñoo xamné dañuy wax ñu sax wax fi tour mais mënu ma la wax exactement nangam lañ ci duggal. Bon, deuxième question bi moy balati qui ko réaliser moy Norbert Sel mom mo def arrangement bi mom mo def musique bi maintenant indi tam yi mais mom mo def lepp li ci war moko réaliser fi ci ties waaw fi ci ties Norbert Sel mi ngi fi à Petit Tialy donc mom mo réaliser album bi. Bon, imagi aussi ties dañ ko defale parce que fonna da lepp ties la ndax man ties la bamu ñetta waaw imagi ties dañ ko defale album bi ties dañ ko defale ki koy way ties na deug. Di len massawu choono nak am la ñoo xamne da do wo
may tara mo ngayon ba isin ko ang niyo bi may gara ba at res di gara sa magrana sa maharit champion team mo minig si group culture serial ko si at ejer keregan din merci. Thank you.